Ahmed soo gisee ma woolu la fii kii magam nga bi ngeen ma ko mayee ba léegi mënuma lekk mënuma naan lu ma teg mu lekk ko loolu sax du waxu léegi nañ leen reer ba pare ma soog la wax kii li mu nekkee si kër gi ana jox ma ndox raxasu amul problème jox ma raxasu allo jógal man ban famille laa dugg ni yow tegal lii waa yow jógal soo demee nga wool ma sa yaay wool ma sa yaay wala gano bu mu wax de bu mu wax de waaye yow sëñ bi doom may ñu wax waaye dama ne doo fi wax de doo wax laa la wax mënu ma wax ni nag la nopp waaye dama ne du wax laa la wax du wax de dama nangu wax du wax de sa bu lan ma koy may mu wax du wax de du wax waaye dama ne doo wax laa yow su ma waxee waxal sa yow ñan ngay waxal doo wax de waaye problème xale la ñuy wax nga ne ma baax fali wax